asalaamaaleykum man la imaam Ahmadou Makhtar Kanté maa ngi nuyu waa Rewmi FM ak képp kuy déglu émission bi waa ci mbiru talaatay ndeer li ma ci mën a wax daal ci tënk ak li ma ci jot a am ci xibaar xam nga nag léeg-léeg sax historiens yi am benn version am benn gëstu bu ñu def am luñ ci jëlee ñu dox ba mu yàgg am ñu gën a xóotal gëstu bi gis ci leneen xam nga loolu day am ci wàllu histoire mbiru taarix moo demee noonu rawatina mbiru taarix aussi yenn saa yi ñi ëpp doole ñooy bind am na yoo xam ne tam xew na te binduñu ko ñuy wax tradition orale ci waxante rek nettali lañ ko doon jokkalante lan moo ci wér ak lu ci wéru loolu yëpp lu jafe la kon li ma mën a wax rek mooy ci talaatay ndeer te bu ñu laajee imam pour mu joxe ci àtte l'islam dafay laaj mu am xibaar bu wér péng pour mën ci àtte l'islam mais loo xam ni xëy na nii la demee xëy na neneen la demee joxe ci àtte l'islam nekkul lu yomb ala kulli xaal li nga xam ne moo gën a siiw yaakaar naa ci historiens yi ñiy toppatoo gëstukat yi ci wàllu taarix li ñu wax mooy naar yi ci jamono jooju xam naa wàllu Mauritanie ñëw ci dëkk boobu dégg nga xeex ak ñoom bëgg faagaagal dëkk ba nasaxal dëkk ba xam nga loolu suñ ko defee nag dañuy rey ci góor ñi ñu bari ñeneen ñi ñu jàpp leen jaam jël xale yi aussi ak jigéen yi def leen jaam yóbbu leen seen dëkk loolu daal laa ci teewlu ne noonu la demee su ko defee nag ñooñu nga xam ni mooy jigéen ñooñu ñuy tudd ci talaatay ndeer parce que buñ koy wax jigéen ñooñu ñoo ci defoon benn taxawaay mooy ñoom ñu faat seen bopp maanaam dajaloo ci benn néeg ci benn makaan su ma juumul ñu taal makaan bi maanaam comme li ñuy wax ci jamono yooyu néegu ñax nga xam ne day wow taal ko ñu faatu ci biir loolu laay faral di dégg ñu koy wax ci xew-xew boobu léegi nag bu fekkee noonu la demee atte l'islam moom ci mbiru xaru mooy ni xaram na bu fekkee nit ki mi ngi ko def ci sagoom tey ko xaram na ci islam ala kulli xaal jullit du xaru kon bu fekkee jigéen ñooñu ay jullit lañu woon jëfandikoo xaru maanaam def loo xam ni li ñu miin mooy rey sa bopp nga ci jublu ba nga faatu ci loolu la ñuy wax xaru léegi nag bu fekkee loolu la ñu def loolu xaraam na ci l'islam léegi nag li mënoon a nekk mooy xare ba ñu faat la wala it buñ la ëppee doole ba jàpp la buñ la defee jaamit wala leneen lu mën a doon bu fekkee mën ngaa rëcc après nga rëcc boo ko mënul it nga xam ni loolu mooy sa nattu gis nga loolu indi na tam coow sax ci wàllu gis nga li ñuy wax ni affaire Palestine ñooñu ñuy wax ay kamikaze ñoo xam ni yahud yi dañ leen di jaay doole foofu ci Palestine am ci ay xale yoo xam ne dañuy wax lu ñuy wax kamikaze def ay bomb buñ ñëwee ba jege soldats yi wala sax ay civil ñu exploser seen bopp mu indi coow lu bari ci biir ulama yi ci biir ulama l'islam ñuy wax naan est-ce que loolu dagan na comme dañ leen a tooñ leen jaay doole ku ko def ba faatu shahid nga lu ñuy wax martyr ñenn ñi ne déedéet loolu xaru la mu mel ne borom xam-xam yi wax ne xaru la na ko xale yi bàyyi palestiniens yi dafa mel ne seeni tegtal moo gën a wér maanaam daal faatu ba xaru wala même buñ la jàppee ba tëj la loolu it moo gën que ngay def loo xam ne xam nga ni boo ko defee faatu moo ciy topp kon loolu lay atte loolu lay joxe comme bu doon ne noonu la demee loolu mooy doon atte islam mooy xaru moom xaru la te kenn du ko layal ci dañ ma jekku wala damay bañ ñu def ma jaam wala yu ni mel jaajëf